Baol Média FM rajo bi dox ci seeni bëgg-bëgg saa su ne ak waxtu wu ne. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Sénégal man seen bopp seen xarit Alou Seydou maa leen ziar di leen nuyu bu baax di ñaan jàmm foofu yal na yàlla jàmm yàgg ci Sénégal yàgg ci àdduna bi yëpp yal na fi yàlla def jàmm dafa ñu sutura dafa ñu teraanga waaw xam naa bu yàgg ba léegi nag ñëwuñu ci yéen fii nii waxtaan ak yéen ci li ñuy yëg ak suñu xalaat ci itte yi nga xam ne moo am surtout ci Sénégal leen li ko waral nag mooy lu ñu gëm ne walla lu ñu xalaat ne rules yi changé na dafa mel ne ni loi yi walla yoon bi walla rules xaw ma na rôle yi am léegi dafa changé lii ñu masoona di nangu démb moom lañ bañ tey liñ bañoon démb moom lañu nangu tey dafa mel ne léegi amatul choc par exemple walla nit ki mu choqué wu ci dégg dara walla ci léegi choc boobu daan am nga xam ne soo déggee lu ñaaw léegi choc boobu amatul ci boo déggee lu ñaaw léegi dootu la dafa mel ne yàqatul dara ci sa conscience amatul benn effet ci lu mu daan def ci yow bu njëkk léegi dañu nangu lépp lu ñëw rek nangul nañ ko suñu bopp lépp lu ñëw tam nangul nañ ko suñu yaram nangul nañ ko tam suñu xel moo tax ma xalaat ne war nañ ñun en tant que des Sénégalais walla en tant que des Africains ñu xalaat lan mooy suñ priorité léegi nii lan mooy suñ priorité ci jamono ji nga xam ni ñi ngi am chinois yeeg japonais yeeg européens yi ñi ngi ñëw ci suñ géej yi di jël suñu jën yi boo demee Sénégal par exemple jën amatut li tax nga gis nappkat yépp ku ci nekk dugg sa gaal au lieu kañ ngay wuti jën mais nga jëm Europe parce que jën yi amatut Sénégal boo ku fàttali ko xam ni par exemple am nay jamono ay 10 ans 15 ans ci gannaaw man maa ngi fàttaliku ay ngot daan jar ay peut-être less than 500 francs ci jamono ji nga xam ni Sénégal ñu ne mën naa nekk 7e producteur de gaz ci àdduna bi walla gaz bi muy nar a produire ci gaz yi gën a am solo la nekk ci jamono ji nga xam ni Europe mi ngi demandé suñ réew yi walla di wax ne sax dem bay wax ne ñun dañu war a wàññi suñuy population suñ njur mi dafa bëri ci jamono ji nga xam ni chef d'état africain yi nga xam ni ñoo ŋànk CEDEAO dajaloo nañ bay wax ne dañu soxla léegi ñu réduire suñu njuriñ c'est-à-dire que fexe ba africain bu nekk ñetti doom lay am au lieu que mu am ñeent walla juróom walla juróom benn parce que tubaab yi xamal nañ leen walla gëmloo nañ leen ni seen njur mi dafa bëri de telle sorte que su ngeen ci seen plan de développement la war a bokk ngeen wàññi seen njur ci jamono yi nga xam ni tubaab yi seen taxawaay yépp parce que tiit nañ ci njurum Afrique yaakaar nañ ni ëllëg Afrique mën na dominer àdduna bi ci seeni njur ñi ngi taxaw pour wàññi suñ njur mi foo dem ci àdduna bi léegi tubaab yi ci seeni xel ak ci seeni xalaat ci foofu lañ toll di wax nan la ñuy fexe ba réduire nombre doom yi juddu Afrique dañ ko war a wàññi africain yi tam président africain yi daje ci CEDEAO di wax nan la ñuy fexe ba africain bu ci nekk au lieu que nga am boo mënee am ñeenti doom juróomi doom ñu ne déedéet nañu fexe ba wàññi ko ci ñett ci jamono jooju lañ toll ci jamono joo xam ni ñi nga xam ne ñoo bokk ci Afrique de l'Ouest walla Afrique francophone ñi ci bokk ñépp ñi ngi xool nan la ñuy génnee ci musiba mu ñu nekk nii ci xaalis bi nga xam ni moom la ñu tubaab yi imposé muy franc CFA bi nga xam ne amaluñu benn njariñ ci jamono joo xam ni doomi africain yi conscient ñi nga xam ni xaalis boobu nekkul seen xaalis te nekkul xaalis bu nga xam ni moo ñuy développé ci jamono jooju ñu toll ci jamono joo xam ne ñu ngi ci toll tubaab yi ñu ngi dellu siwaat Afrique di jënd suñ suuf yi boo demee Saly man bërki démb gis naa fi benn
benn reportage bu nga xam ni tubaab yi ko def ñuy wone ñoom léegi seen kër yi gën a seen maison de rêve yi nga xam ni moom la ñuy rêver tubaab yi ci gën a pauvre ñoom nee neen seen maison de rêve léegi Dakar lañ koy wut ci jamono jooju nga xam ne ñoom ñu ngi toll di commencer di jënd sunu kër yi ay Mbour ay Saly di ko commencer def ay genre comme seen kër yoo nga xam ne presque apartheid la boo bokkut ci ñoom wala buñ la bëggoon nga nekk fa doo fa nekk ci jamono jooju ñu toll nga xam ni tubaab yaa ngi dellu soit Afrique di jënd suñ suuf yi di ko def seeni tool marocain yi di jël suñ suuf yi ñu jël suñu compagnie yi nga xam ne ñoo gën a am solo ñu jox ko tubaab yi ci jamono yi nga xam ne ñu nga toll suñ ndox mi moomuñu ko moomatuñu ndox mi nga xam ne moom la ñuy naan ay compagnie française ñoo koy gérer moomatuñu tali yi nga xam ne moom la ñuy daw moomatuñu courant bi nga xam ni moom la ñuy produire moomatuñu téléphone yi nga xam ni ñun ñoo ko comme lu mel na Sonatel ci jamono yi nga xam ne ñu ngi toll ne amatuñu lenn lu nga xam ni suñ réew moo ko moom ñu moomal ko suñ bopp ci jamono yi ñu toll nga xam ni réew mu mel ne France ne amul lenn lu nga xam ni moomal na ko boppam ne dundinam yépp mi ngi ko yaakaar ci ñun mi ngi ko yaakaar ci Côte d'Ivoire mi ngi ko yaakaar ci Niger te ñépp xam nañ ni courant bu amee France Niger a tax ci jamono yooyu ñu toll ñu waroon di poser ay questions lan moo tax depuis l'indépendance que les mêmes hommes yi fi nekkoon ay Moustapha Niass ñi fi nekkoon ay Djibo Ka ñi fi nekkoon ay Landing Savané ñi fi nekkoon ay Abdoulaye Wade ñi fi nekkoon ak ay ñoñam ñi nga xam ni moo leen jur muy Macky Sall muy Idrissa Seck ci jamono jooju ñu toll ci jamono ji nga xam ni ñi ñu toll ñi dut julli ñi dut woor ñoo jiite ñiy julli ak ñuy woor nga xam ni seen kaddu yàlla kaddu ñooñu moo ko gën a am doole ci jamono ji ñu toll ci jamono ji nga xam ni ñuy toll nga xam ni dañuy jël suñu jàkka yi ñëw di ci fecc ñëw di ci woy ñëw di ci def lu leen neex ci jamono ñu toll yu nga xam ni nit dafay rey nit te du am benn justice bu nekk ci kawam fu ko neex mu dem ci àdduna bi ci jamono yu ñu toll yu nga xam ni nit dafay violer jigéen ba tey mu free nit dafay jaay drogue du teye mu dem yoonam ci jamono yu ñu toll nga xam ni waxu yàlla amatul njariñ waxu yonent bi waxi nopp ñu gis sénégalais yi ku ci nekk di xeex di xëccoo di xuloo kan moo war a jiite dimbale koo xam ni suba ngoon yéen surtout jigéen ñi ku ci nekk mu wax ci sa kaw loo xam ni nit mënu ko dégg ci jamono yuñ toll ñu gis àdduna bi yépp di booloo tubaab yi di ànd tubaab yi ñu ëpp doole di ànd ñu gis américains yi di ànd ñun sénégalais lan mooy suñ priorité ci jamono yuñ toll suma mbokk yi ñi nga am plus de 60% ci sunu doom yi ils ont moins de 25 ans am atu liggéey am kattan pour liggéey ñu gis ne de 8h jusqu'à 8h du soir xale yooyu naan ataaya lekk ba suur naan ba mandi tëdd nelaw ñu qu'on puisse se demander doole jooju lan moo war a tax ñun sénégalais jéemuñu ko war a utiliser ku ci nekk ci ñun di xalaat ne man damaa soxla ndimbal au lieu que mu xalaat ne moom doole boobu jeunesse boobu doole la jeunesse lu may wax ne jeunesse doole la yow yaa ngi am 25 ans du matin au soir à 8 heures de temps parce que nit ki xoolal on a 3 8 heures ñaari 8 heures muy 16 heures de temps nga boole ci benn 8 heures muy 24 heures nga ni da ngay tëdd benn nelaw benn 8 heures bi
benn 8h bi au moins nga jël ko jox ko yàlla wala nga jox ko bokk ay activités yooyu def yu jariñ au moins benn 8h bi nga def ci lu la neex wala bokk mais ñu gis ñun ñu am ay doom yoo xam ni di subaa ngoon jàngatuñu subaa ngoon dañuy naan attaaya subaa ngoon leneen la ñuy def duñ dem école wala buñ demee école ku ci nekk boo amee diplôme yaa ngi xaar pour gouvernement jox la liggéey ñu waroon demander question pourquoi ñun amuñu ay innovateur ñu nga xam ne buñ jàngee école ba pare au lieu que ñu xaar gouvernement mu jox leen liggéey ñu mën a indil seen xel ak xalaat pour nàccal seen bopp ay liggéey yu ñu mën a defal seen bopp waroon nañ ci jamono ji qu'on puisse se demander les questions pourquoi innovation amul pourquoi création d'emploi amul pourquoi créativité amul pourquoi ñun encouragé wuñu ñi nga xam ne dañu bëgg a trouver des solutions à nos problèmes ñu dimbale leen ci nan la ñuy créer énergie ci nan la ñuy créer ay agriculteurs yu performants yu am xalaat wala boog nan la ñuy fexe ba solution yi jógee ci ñun loolu ci jamono yi lañ toll gaay ma bëgguma fi woon ñëw sax pour waar leen wala ma wax leen lenn ci jamono ci jëm ci diine parce que mais damay wax ni rek lépp diine la tamit lépp diine la lépp dafay delluwaat ci diine parce que diine mooy moral ku am moral rek ci diine nga ko tab dama la leen wax ni l'heure est très grave ci jamono yi ñu nekk nii suñ réew mi képp ku am xel di xalaat noppi gi ni la majorité li may wax ni la majorité silencieuse est très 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 noppi gi ci boppam dafa garaaw dafa dangereux ci jamono yu ñu toll noppi warut am te noppi gi bu ngeen bu fekkee ne noppi am na ngeen xam ni lu mag mi ngi ñëw lu nga xam ni c'est très dangereux te dafa bëri ñu nga xam ni tamit ñi war a wax damay wax ni la majorité silencieuse bi waroon wax mu jariñ ñi ngi noppi ñi nga xam ni ci ay toj rek la ñuy nekk wala lépp lu ñu wax toj la ñu ngi wax rek te la ñuy wax xamuñu ci dara wax boo xam ni seetluwoo ko ba xam origine bi fan la jóge wax boo xam ni nattuloo ko ba xam conséquence wax bi fan la jëm ak lan la mën a indi su mbokk yi damay delluwaat ci benn jàngali bu nga xam ni au moins mën nañ ko partager fii ak yéen te loolu yépp maa ngi ko jëlee ci benn surat rek benn saaru alxuraan waaw saar boobu ñu ngi ko tuddee alxujuraat foo naa foofu njàngale mu bari dina fa am te njàngale mu bari xëy na ñun suñ ko xoolee mën nañ ci jàng fan lañu war a jëm suñu mbir xoolal wax ju bari ji am fan yi yépp mais ci suuratu al-Hujuraat yàlla xamal nañ ne am na ci benn aaya fu muy wax ni fa tabayyanu na ngeen di investigate li ngeen di wax na ngeen di seet ba seetantal li ngeen di wax ndax leer na leen wala leeru leen ndax am ngeen ci toute l'information nécessaire pour mën ko joxe ni ngeen ko déggee su ngeen jotee te information mbokk yi ak xarit yi bu ngeen jotatee information wala ngeen dégg information ñu wax leen ko ngeen ko investiguer ba xam exactement am ci xam-xam bu leer parce que je pense que li tax may wax loolu xam nga américains yi fii dañuy tag everything xam nga am na lu ñuy tuddee am na lu gars yi tuddee hashtag xam nga hashtag lan la soo ko xasee def ci sa système man nga click baat boobu mu indil la lépp lu nekk ci système boobu te tuddewoo baat boobu
Sénégal yi du matin au soir ci jamono yi yépp boo déggee rek terrorisme di répéter loolu di ko répéter te dégguñu ci amuñ ci benn baat bu leen wóor ku ci nekk rek parce que bëgg nga ku la déglu wala ku ci nekk rek comme li ñuy wax ay vues ñun loolu taxuñu jóg su mooy ku bëgg sa réew war nga seet bu baax baat xam nga baat dafa garaaw dafa mel ne wërd mu ngi mel ne ñu jox la yow nga nekk jullit ñu jox la benn baat booy wërd ñun la yaa rahman yaa rahman yaa rahman yaa rahman ku ko yàgg di wërd xëy na mu indil la yërmande ci sa xol mooy dangay li Ghazali di wax ne baatu yàlla yi yàlla ji mooy macrocosme baatam yi turam yi yàlla mooy macrocosme turam yi nit ki nag ki nga xam ni mooy tudd tur boobu dafay dem ba nekk le microcosmic of that name of tur bi dafay nekk en miniature dafay nekk tur bi en miniature d'une certaine manière c'est la même chose qui se passe dañuy jël benn mot bu yàqu bu bon ñu koy répéter ci sunu réew di ko wootal ci sunu réew di ko xalaatal sunu réew mais suma gars yi suma waay nañu xam ni man je suis un opposant je peux me dire comme un opposant parce que d'accorduma sunu réew mi nga xam ni dañ ko jël jéggal ko tubaab yi ba nga xam ni tubaab yi lépp lu sunu réew lu jekk lu baax ñoo ko téye masuma ci ànd mais nag suñ jëmee ba nga xam ni kii moo toogal sunu réew nekk sunu président réew suma institution la nañu respecter cette institution la nañu respecter ndeyu jàmbur yi yéen jigéen ñi ku leen saaga rek ñépp la saaga ku saaga institution bi ñépp la saaga waruñu ànd ci loolu lu ñaaw dafa ñaaw ba ilaa yawmi diin du masa rafet lu bon dafa bon ba ilaa yawmi diin du masa rafet képp kuy soutenir loolu dana yàq suñ société bi te dina wax ni yeneen xale yi man ngeen def lu leen neex bu ëllëgee tamit dañ leen jàppale comme noonu loolu ñun waruñu ci ànd nit ku baax du ànd ci lu ñaaw duñu ànd ci lu bon nañu waxante dëgg duñu jël lu nga xam ni lu bon lépp ñu teg ko suñu waa réew lépp lu ñaaw ñu teg ko suñu waa réew di xasante suñu biir alors que on a trop de temps à perdre nañ dem liggéeyi suma gars yi on a trop de travail à faire ci réew moomu am na lu baax lu bari lu nit ñi di def nañ leen ko waxal soo gisee man nañ créer benn discussion politique nekkul lu dul nga indi sa xalaat bu rafet keneen ki indi xalaatam bu rafet ñu seet xalaat bi gën a rafet ñu ne bii lañ gëm wala nit ñi ànd ci sa xalaat mais du politique du ay saaga ay ndey du ay woronte wala du ay sulli ay mbóot yu bon alxuraan daf ñu sant ñun ay jullit lañ wala ñenn ci ñun ñëpp ay jullit lañ wala buñ dul ay jullit sax ay catholique lañ mais catholique nit ku baax la nitu diine la yahud bi nitu diine la jullit bi nitu diine la te diine yépp source bi c'est la même chose te diine yépp li ñuy digle képp ku ci topp sa diine ci lu baax ngay nekk ñun alxuraan daf ñu sant fa tabayyanu nañu investigate li ñuy wax nañ ko investigate bala ñu ko wax benn bi tam mu ne fa aslihu mooy nañu make settlement waaw nañuy make settlement nañu buñ gis safara rek ku ci nekk ñëw di jël sa beneen safara bu gën a metti teg ko ci foog ni yow loolu dafa lay indil benn njariñ gis nga bu bés bu musiba ñëwee ku ci waxu tak ku ci wax yépp la yóbbu nañu bàyyi musiba yu ñu ñaanal suñu réew wala suñu ñooñu réew wala sax suñu njiitu réew fii nii gis nañ ko président bi bu waxee bërki dem bi Donald Trump doon wax dara lu jëm ci Amazon xam nga ñaata la Amazon perdre ci market bi ci benn jour laa wax de ci benn waxtu lu weesu $3 billion la marché bi wàcc ci benn compagnie boobu rek
conséquence bi am ci li nga xam ni bu dalee président wala mu dal njiitum réew conséquence bi muy am ci nit yi dafa am doole waaw kon li ma bëgg wax foofu mbokk yi ci suuratu alxujuraat tamit yàlla wax nañ ñuy fa tabayanu fa aslihu nañu make settlement beneen bi tamit mooy wax situ nañu be juste nañu nekk ay nit yu jub nañ nekk jub na nekk suñ itte waaw nañu jub nañu bu ñu ñëw rek ne dañu bëgg a nekk ay justicier te fekk ne jubuñu li Insa waxoon gaa yi bëggoon a sànni xeer Marie Madeleine lan la leen Insa waxoon let the one who never seen cast the first stone let the one who never seen cast the first stone let the one who never seen cast the first stone bàyyil ki nga xam ni masta def bàkkaar mu jël xeer bu njëkk bi sànni ko ndaw si parce que dañu wax ni ndaw si njaaloo na dañ ko war a sànni xeer ba mu dee comme nañ ko daan wax ñoom dañu foog ne sax loolu alxuraan ko indi mais loolu ci baabe bi la nekkoon mais bàyyil ki nga xam ni masta def tooñ boobu mu jël xeer bu njëkk bi sànni ko ndaw si kenn jëlut xeer kon ba ngay woote justice na fekk tam nga juste waaw loolu tam alxuraan wax na ko benn bi mu ne laa yasxar mooy bul ridiculer kenn koo xam ni nag tam waaye dangay jël ay saagay ndey nga koy saaga nit ñi baax ñi walla même bu dee nit bu bon waaw bul ridicule loolu alxuraan wax foo naa sax bu ma amee aaya bi dinaa leen ko génneel nii su fekkee ne am na aaya bi ma wax leen ko xam nga ñëwuma woon sax pour waare wax dëgg yàlla taxuma jóg mais rek su fekkee ne am naa ko waaw fii lu alxuraan wax fii nee na yaa ayuha alladina amanu laa yasar xawmun min xawmin xasa an yakunu xayran minhum wala nisaaun min nisaain xasa an yakuna xayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanaabazu bil alqaab bi'sal ismi fusuqa badal iman wa man lam yatub fa ulaykum zalimun di la alxuraan waxte nee na yéen ñi gëm la wax dafa wax man dama yaakaar ni kon majorité Sénégal ñu gëm lañ ci suma yaakaar cette majorité silencieuse là dama gëm ne ñu gëm lañ alxuraan mu ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm laa yasxar bu ridiculer xawmun ay nit min xawmin teg leen ci yeneen kaw nit xëy na kat asa an yakunu xayran minhum xëy na ñi ngeen di ridiculiser ñoo leen gën yéen nee na wala ngeen di xas jigéen alxuraan dafa dem sax ba ne bu leen xas jigéen c'est-à-dire que souvent bëri na Sénégal ñu nga xam ni dañuy jéem jigéen nga jël suma waaye ndeyu jàmbur suñu ndey yi tamit lu sell lañ ñun mën nañoo bañ a jub wante suñu ndey yi ndeyu Macky Sall ku baax la yàlla jox na ko xewal ba doomam nekk président ndeyu keneen ak keneen suñu ndey yi dañu sonn ci suñu kër baay yi waaw suñu ndey yi dañu sonn ko suñu kër baay yi bu ñu leen saaga rek topp di saaga rek waaw loolu man ànduma ci Ousmane li nga wax noonu ànd naa ci te loolu tam ci lay wax ci jamono jii ñun ci loolu lañu war a nekk guddeeg bëccëg di ko waxtaan ci nan lañuy fexe ba moomaat suñu réew mi ci nan lañuy fexe ba indépendance bi ñu soxla ñu am ko mën nañu wax bu rafet te du tee ñu nekk ay nit yu jub ñu nga xam ne réew mi moo ñu soxlaal mais su mooy jël ay ndeyu jàmbur lu bon du nekk ñu bëgg ko xëcc suñu réew mi ay terrorisme ñu bëgg ko xëcc suñu réew mi di ko tudd di ko wax mel ne su mooy
man immigrant la comme mbokk moomu ñu téye su ma sañoon kenn du ko téye mais réew mi tamit dafa am yoon te man bi ma dégloo cassette yépp dégluwuma ko pour déglu ñaawte fii mais gis naa ni ku fi nekk amul kenn ci yéen ku nga xam ni dafay dem police ne yéen ndax da ngeen may seet. xam nga Interpol mooy lan? Interpol mooy c'est la police internationale mooy fépp ku ñu mën a soxla ci àdduna bi même FBI bu ñuy tudd bu soxlaa nit ca Gambie dafay jaar ci Interpol. Interpol contacter seen contact foofu ñu seet na la ñuy jële nit boobu. su fekkee ne nit ki dem na ci biir benn police ne yéen da ngeen may seet ne il paraît que diw Interpol daf may seet ñooñu buñ la seetul woon tam daañ la taag. fii Amérique loolu moo fi am suñ la taagee daañu seet ci système bi ci seeni système ndax mas nga fa jaar. suñ la bàyyee bis boobu tam bul foog ne dañ la ñàkk a topp fii mën nañ la topp ay at doo mas a xam ne ñu ngi lay topp bis bu ñu paree ci yow sumay nga xam ni pare nañ ci yow. am na fi benn jamono file boobu maa ko yoroon ci suma loxo maa ngi koy fàttaliku ay at ci gannaaw man na fukki at ak ñett xam naa yaakaar naa bu ngeen fàttalikoo sénégalais yi ñu fi jàppoon ci aéroport bi te waa ji yoroon ay 5 millions ci benn sac doon dem Chine di dem di jëndil seen sac yooyu. jour boobu ñu koy jàpp ba ñu jàpp nit ña ca New York même heure bi lañ jàppaale nit ña ca Ohio même jour boobu lañ jàpp waa ji nga xam ne moo nekkoon Michigan fii. dossier bi ci man la mujj man ak Anthony Harper ci nan lañ doon seete fexe ba waajooju mu génn. gis nga gars yi bañ leen doon jàpp toog nañ ak jamono di leen déglu même seen sëriñ ba nekkoon Gambie di wax bambara di wax soose déglu nañ ko ba traduire la mu doon wax. su fekkee ne nag dañu jàpp nit fii bu fekkee ne criminel nga bala cee immigration jot waa criminel yi dañuy jël seen wàll ba pare. su fekkoon ni mbir moomu ñu koy jiiñ ne Sénégal ku ko jiiñ su fekkoon ni mbir moomu la bala mu dem immigration dafay fekk na ñooñu toppatoo nañ seen mbir ba mu set ba xam ni loolu la te boobu temps dañ lay téye loolu duñ ko fi jiiñ nit mukk te téyewuñ la te dañ lay téye ay fan ba segg loolu yépp bu doon loolu kon loolu kenn dootu ko wax. waaw mu fekkee ne immigration la tamit immigration dafa am yoon suñ la fi joxee deportation order George moo la koy jox te George ICE moom mooy def seen enforcement ñooy topp ndaxam kii dañ ko war a enforce wala déet dañu war a enforce law boobu wala déet te lii tax duñ ko ñàkk enforce mooy nga am lu ñu tuddee removal cancellation of removal te loolu li koy indi mooy nga am hardship waiver nga am njaboot bu nga xam ni bu sonn la wala ak yeneen comme genre private bill nga am ko ci Sénat bi wala Congress bi wala genre yooyu mais nañ dellu suwaat ci li ma doon wax ngeen baal ma aussi ci lu ma xaw a kii boobu te parce que loolu taxuma woon jóg wax dëgg yàlla mais li alxuraan doon wax rek mu ne laa yasxar bu leen ridiculante bu leen di waxante lu ñaaw bu leen wàccante. am na ñoo xam ni bala ñoo kawe rek ñu wax la loolu la wàcce yow ñoo xam ni ci seen kawaay rek ñu ngi koy jëlee ci ne yow ñu wax la lu la wàññi buñ la wàññee rek ci la ñuy foog ni ñoom jëkkatiku nañ yàlla ne bul def loolu bu leen def loolu bu leen ridiculante yaa ayyuha alladina la yasxar qawmun min qawmin asaa an yakunu xayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asaa an yakunu xayran minhun yéen mën na am ne ki ngeen di ridiculer di ko wàcce xëy na moo leen gën waaw loolu la alxuraan wax waaw parce que nee na soo ci nekkee nag nga nekk ci loolu rek foofu laay kum zaalimun yow tooñkat bu mag nga beneen kii bi tamit ci bu nga xam ne ñu ngi ko jàng ci suratu ci kii bi ma doon wax ci safula ngeen baal ma ak ci saar bi ma doon wax ci
sur al-Hujurat waaw bi ma doon wax noonu waaw ñu jànge ci loolu mu ne wala talmizu bu leen saagante waaw ñun su fekkee ne ay jullit lañ ñu bokk su mooy nañu wax ne bu kenn saaga sa morom man suma Ousmane maa ngi lay wax ni man kii laa woon candidat laa woon ci législative bi dama njëkk a seet suma carte gisuma ko ci liste gisuma sax woon suma tur ci liste bi dama xeex ba jot suma carte waaw loolu dama ci xeex ba jot suma carte te kenn mosuma dégg ma wax lu ñaaw te ñun ñëpp ay victime lañ ci loolu man nga am noo koy defee dama bañ rek ñu toléré loo xam ne suñ maam yi toléré wuñ ko woon buñ toléré lu nga xam ne suñ maam yi toléré wuñ ko woon waaw gor dafay xeex bu ko jëlee bakkanam sax mu def ci mais gor dana am lenn lu nga xam ne daf koy moytu waaw laa yasxar mu ne wala talmizu tamit wala talmizu bu leen saagante wala tanabazu waaw wala tanabazu waaw bu leen wootante ay tur yu nga xam ni neexul sa morom waaw dama bëgg rek ñu def ab njàngat ci ñun li nga xam ni moom lañu wax ni moom lañ gëm kenn ku nekk ci ñun wala bokk 94% ci Sénégalais yi dañu ñëw ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ñun dañu wax loolu dañu seede ne ñun amul benn yàlla boo tutu yàlla ñu seede ne the prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy prophète bi ba ñu waxee loolu dugg nañ ci li nga xam ne mooy islam te islam dangay submettre sa bopp dangay joxe sa bopp te dootoo dese dara loolu mooy islam submission boo toogee boo waxee ni danga joxe sa bopp islam li mu lay njëkk a wax mooy tawba mooy dangay tuub mooy dangay wax ni lépp lu ma nekkoon démb génn naa ci maa ngi ci lu bees dama complete tawba joxe naa suma bopp dara desatuma boo nee tuub nga nag islaam mun la aywa siraatul mustaqima nga ne la taxaw ci mooy li ñu wax istiqaama nga nekk ci istiqaama boobu boo demoon ci alquran ba mu wax la ci lam ca wax su fekkoon ni dama koy génne ci alquran nii am na ci benn aaya bu nga xam ni bëgg naa leen ko bokka ngeen déglu ko xëy na ma am chance pour man ko génne foo naa ci suratul anham istiqaama boobu rek la ci yàlla wax dafa doy sëg pour ne ku ci nekk ay bala nga caa jóge bala ngaa def leneen xaaral ma wax mbokk yi rek ci istiqaama boobu lu ci yàlla wax dafa bëri trop sax dafa bëri nga xam ni loolu rek boo ci nekkoon mën nga cee fanaan waaw istiqaama xawlal li ci yàlla wax mu ne qul tahaalaw atlu ma arama rabbukum aleykum ala tushriku bi shay'an mu ne nit ki bu mu bokkaaleeg yàlla ñun dafa am lu ñu doy sëkk ñu bëri ci suñ réew ñu ngi nekk su fekkee ne ay jullit lañ nekk di bokkaale yàlla suba ba ngoon kenn waxu ci waaw te ñu ne ñun ay jullit lañ wala tushriku bi shay'an yàlla mu ne boo buggee nekk ci siraatal mustaqima boobu mu ne bul ma bokkaale kenn te mu tamit wa bil waalidayni ihsaanan yàlla ba mu waxee boppam ne bul ma bokkaale kenn suñ waajur yi ñuy saaga suba ngoon te kenn meru ci lan moo tax ñuy saaga suñu waajur yi di saaga suñu président kenn meru ci ak lu ngeen ba xoola man duma Macky Sall duma Macky Sall ñépp xam nañ ni man je suis pas Macky Sall je suis pas avec le président ci ay kiyam ñépp xam nañ ko mais moom ngeen def comme chef d'état moom ngeen def comme mu nekk seen bàyyum réew ñépp di ko saaga kenn waxut di ko saaga ay ndey kenn waxut ci ñépp rafetlu loolu kon ban Sénégal lañ am di ko saagay ndey ñeen kenn waxut di saaga ñeneen ndey kenn waxut te alxuraan mu xamal ñu ne ñun suñu waajur yi mooy number 2 ci liste boobu may wax istiqaama boo duggee ci islam comme li ma leen wax tuub moo jiitu mais bu tuub jiitoo daf la wax ni nga teg ci siraatul mustaqima boobu ñàkk bokkaale yàlla moo ci jiitu ku jóg bokkaale yàlla bokkatoo ci fonk say ñaari waajur moo ci tegu
képp ku nga xam ni dafay ñëw julli ñeenti rakkaam ba pare ñëw lu ko neex mu wax ay waajuram wala lu ko neex mu nekk wax waajuru jàmbur lu ko neex te dara du ko ci fekk bokkatoo ci istiqaama boobu wa bil walidayni ihsaanan loolu ñu alquran wax nañu rafetal suñu ñaari waajur mu ne wala taqtulu awlaadakum min imlaaq nahnu narzuqukum wa iyyahum waaw seen doom yooyu bu leen rey seen doom yi ci ragal ñàkk bu leen rey seen doom yi ci ragal ñàkk parce que ñun ñoo leen di dundal ñoo leen yor te ñun ñoo leen yor la yor mu teg ci ne wala taqrabu fawahisha ma zahara minha wa ma batan mu ne bul def lu ñaaw ci lu nëbbu ak ci lu feeñ lii kañ dafa leer nañ bul def lu ñaaw ci lu nëbbu ak ci lu feeñ ci loolu yépp ci benn levelu islam lay wax de ci istiqaama boobu mu ne wala taqtulu nafsa allati arama allahu ila bilhaq terrorisme bi ñuy wax yàlla moo ko njëkk a tere képp ku rey nit wala kuy xalaat rey nit te yàlla santu la ko amuloo ci benn xaq mu ne alxuraan moo njëkk ne wala taqtulu nafsa allati arama allah ila bilhaq bu rey bakkan bu nga xam ni yàlla daf ko araamal ci nga rey ko beneen bi mu ne wala taqtulu maalal yatima ñaata jirim lañuy lekk seen alal Sénégal kenn ci yéen yënguwut wala foo ni lekk alalu jirim dafa yomb gars yi ci affaire dono yuy am Sénégal nu mu bëree ak coono bi ci nekk nu mu bëree ak warante bi nu mu bëree kenn taxawu ci pour wax ci loolu te alxuraan ci istiqaama ci deuxième levelu alxuraan deuxième levelu islam rek laa leen wax de mu ne wala taxru maala la timi laa bi la ti yansan ataayab la ko ba mu nekkee mag bopp ashdu aw fu kay la mizan ñaata ñooy jël seeni peesekaay di nax nit ñi wala di natt loolu waaw lan moo tax ñu war a noppi ci loolu mu ne kon boo fekkee ne dangay peese wala ngay natt nang ci jubal yàlla mu waxaat ci ne laa nukallifu nafsan illa wussaha yàlla nee na tegul benn bakkan lu mu mënut képp ku jël lépp lu la yàlla teg rek da parce que mën nga ko mu ne waaye za qiltum fa'dilu walaw kaana za qurba awaay mbokk yi yéen ngeen di gis loolu ngeen war a àttelu mu ne bis booy seede na nga seede lu la wóor na nga seede loo xam te buñ la seedeloo na nga seede ngir yàlla ak yonant bi ñun ñu taxaw fi gis fi ay nit yu nga xam ni lu leen neex ñu wax ko te lañuy àtte dara wóoru leen ci lañuy wax ne nguur moo ko def dara wóoru leen ci amuñu ci benn firnde mais demal nga def su fekkee ne journaliste nga wala nitu xam-xam nga def investigative journalist ba ñépp xam ni lii moo am seede loo xam comme suma mbokk mi lu mu wax nañuy seede lu ñu xam waaw yàlla moom moo ko wax lii alxuraan la de li ma leen di wax nii ñëw ma fi nag pour waare leen damaa gis noppi gi ñun waruñu noppi ci jamono jii nga xam ni lu nekk mën naa xew sunu réew li xew ci yeneen réew yépp ñu foog ni mënta xew sunu réew mën na fa am mais ñun ñi ngi koy wér ci sunu baat yi di ko wax di ko tudd di ko wootal ci sunu bopp bu ngeen di wér lu ñu leen di wax leen baat yi rek rahmaan danga koy wér ba mu nekk ci yow qahaar danga koy wér ba mu nekk ci yow lu nekk danga koy wér ba mu nekk ci yow ñu jël ay baat yu bon ak i saaga ak jikko ju bon ñu bëgg ko jël teg ko ci kaw képp ku ko def léegi bu ëllëgee ñu raise la money pour lan ñu war a noppi ci loolu war ngaa mën a def lu bon siiw ci àdduna bi yëpp kon xanaa ñun lu bon lañu gën a yëkkati ñaata nit ñoo fi nekk fii nii ci Amérique ñu nga xam ne ay immigrant lañ fii lañ nekk dof man gis naa fi ñu nga xam ne dañ fi dof ñu waroon leen raise money yóbbu leen dimbale leen gis naa fi ñoo xam ni comme ñun nous sommes des leaders ci réew mi ñaata nit ñoo ñëw ci ñun ñu amul lu ñu lekk amuñu lu ñu naan ñaata nit ñoo amul fii fuñ dëkk
ñaata nit lañ fi génnee waaye ñu bëgg a jël ay saaga teg ci kaw daat koy def lu baax ñépp di ci coow ku ci nekk di ci wax làmminam ku ci nekk foog ni loolu moo gën a baax pour lan xanaa ñun kon ñun réew mu ñàkk solo la ñuy doon kon nit ñu ñàkk fayda la ñuy doon su fekkee ne saaga lañ jël teg ci kaw lu baax yi nit yi di def ñu tëral ko ci suuf man duma ci ànd duma défendre loolu te duma ci bokk loolu dama koy wax léegi mu leer duma ci bokk mais nañu àggale lii ma doon wax ni ci istiqaama boobu yàlla def na sax bëgguma ci woon dugg mais kontaanuma rek ci suma réew nu mu demee nii ak suma nitu réew mu ne wa iza qultum fa'dilu walaw kaana za qurba même bu fekkee ne say mbokk ci ngay sedd na nga wax dëgg wa bi ahdillahi awfu nee na soo diggeek yàlla na nga def li nga diggeek moom mu dem ba bu jeexal ci charte yooyu ci définition istiqaama boobu mun la wa anna haza lii daal siraati mustaqiman mooy yoon bu jub bi lii la alquran wax waaw ñun nag dañu ñu bari ci ñun waat nañ seede nañ waat nañ seede nañ ba pare lii ñuy défendre lu bon lii waaw ma delluwaat ci sóorat bu alxujaraat bi lu mu wax mu ne kon wala tanabazu bu leen woo tey ci seeni biir ngeen ku ci nekk di woo sa moroom ci tur bu ko neexut bu leen def loolu bu leen ci ànd tey bu leen ci ànd ëllëg nit ki lu mu bëggul nga woote ko bul ko wootal waaw nit ki lu mu bëggul nga wax ko bul ko wax waaw su fekkee ne dafa gàtt nga bëgg nga xam ni soo ko waxee ni danga gàtt daf ko du ko neex bul ko wax waaw ku ci nekk ci ñun rek boo seetoon boo tëddee sa biir nekk am na loo xam ni bëggoo kenn xamal la ko man mii am naa suma secret yoo xam ni bëgguma kenn xamal ma ko waaw bëgguma sax suma yaay xam ko ku ci nekk ci ñun am na loolu waaw am na ci loo xam ni doo ko bokk ak kenn waaw nit bu ñëw nag jël lu nga xam ni day yàqum réew suba ngoon mu koy toog di ko wax ci télé bi di ko wax ci réseau yi ñëpp seetaan loolu foog ni day defarul dara dafay yàq waaw kooku dafay yàq ma xamal leen loolu képp ku ñëw Zakiru maa ngi lay ziar bu baax baalal ma de xam naa ni jamono jii moom xaw naa tàng tuuti ba xamuma lu may def damay wax rek li ma gëm parce que toog naa lu yàgg ma noppi te noppi waruñu daal képp koo xam ni dafay wax la muy yàq te la muy wax dafa yàqum réew war nañ ci taxaw wax ci waaw beneen bi tam mu ne ijtanibu kasiran min adhan waaw nañu moytu di xalaat wala ñuy xalaat ne nit nii la mel ak na le te nee na parce que lu bari loo ciy wax nii rek wala loo ciy xalaat rek ay kàcc la rek ay bakkaar la rek waaw loolu la wax mu ne wala tajassasu ci surat man bëgg naa mbokk yi yéen ñëpp ngeen liir surat boobu suratul Hujurat ci alxuraan la nekk ay leçon la yu nga xam ni ay leçon morale yu nga xam ni ñun foog naa ni Sénégal ci foofu lañ toll mu ne kon wala tajassasu bu ñu di wërante ay kile par exemple nit ki nekk ci biir néegam ngay xool lam na ci nekkee maa ngi dégg benn waay di nettali ne am na benn góor yàlla dafa toog ba ci yàgg jabar ji sonal ko lool dégg naa muy dem ci sëriñ bi di seet ku ko dimbale ci loolu waaw jabar ji sonal na ko lool moom xamut nan lay def dégg naa mu dem ci sëriñ bi ne ko sëñ bi daal dama bëggoon daal nga jàppale ma suma soxna si kii daal sonal na ma trop sëñ bi ne ko waaw fanaanal bu subaa ñu wax la saxal suñu xalaat ci moom dégg naa nag ci guddi gi sëñ bi daf ko jox néeg bi taxaw ak moom rek xam ni waa ji dafa sob ci biir guddi gi nag dégg naa muy yër noonu rek gis sëriñ bi soxna seen ko war mbaam
di ko aleloo ci biir kër gi ci biir néeg bi waaw waa ji bu mu yeewoo sëñ bi ne ko lu la sa xel kii mu ne ko moom kañ baax na rek sëñ bi foog naa suma mbir faju na waaw parce que dem na ba xam ne sëriñ bi nekk sëriñ bee ko gën a sonn ne moom la mu doon sonn yépp xëy na moom masuñu ko def ale mbaam ci biir néeg waaw moo tax soxna yi tam ñu am doole lañ ay soxna yi bu ñu waxoon soxna yi rek a war a wax te waxuñu parce que la ñu xam dafa bëri trop soxna yi bu ñu waxoon ñoom rek a war a wax te waxuñu soxna yi bu ñu waxoon te bu ñu waxoon àdduna bi yëpp tukki yal na yàlla musal ñu yàlla mu defal ñu sutura parce que sutura rek moo jara ñaan ku sa sutura xaweeku rek sa àdduna tukki mu ne wala yaxdab waaw mu ne bu ñu jëw nag tamit waaw am na ci beneen aaya foog naa ni sax amee naa ko fii su fekkee ne mën naa ko génne parce que lii yëpp tamit baax na ci ñu waxante ko ñu partagante ko waaw parce que xam nga fii nii sax am na benn aaya bu ma bëgg ngeen kii ko tam lu mu wax ne yaa yohannas waaw Abdourahman jigéen ñi bu ñu waxoon de mu ne yaa yohannas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li taxaarafu inna akramakum inda allahi atqaakum waaw mu ne daal yàlla mu wax ci alquran mu ne yéen mbooleem nit ñi maa leen bind ci góor ak ay jigéen wala ci nit ñu ci ñu def leen ay tribe tamit def leen ay différents nit ngeen bokk leen i làkk bokk leen ci te yàlla neen lu mu ci namm rek mooy ñun ñu xamante ku ci nekk mën a xamante sa morom mu ne ki gën ci yéen nag mooy ki nga xam ne moo gën a ragal yàlla kon kañ yàlla won nañu kan moo gën yàlla won nañu déjà kan moo gën waaw kon mu ne wala yaxdab mu ne bu leen backbite bu leen di jëwante waaw parce que yàlla ci aaya boobu sax dafa wax ne ndaxam yéen bëgg ngeen lekk seen moroom Abdoulaye ngeen partage leen vidéo yi waaw loolu de moom xam naa duma ci ànd rek dinaa ci ànd sax mais duma ko wax rek waaw baalal ma ci loolu mais lu ci de loo gis rek lu baax tam am na ci loo gis lu bon am na ci lu baax loolu il faut nga d'accord ci loolu il faut ngeen d'accord ci loolu nekk ku ci nekk rek am na lu baaxam xam naa yàlla moom mooy tànn lu ko neex rek waaw foofu mu ne bu leen jëw parce que jëw dafa mel ne ngay lekk sa yaramu moroom loolu lu garaaw la te dafa wax ne sax seen meddu moroom waxul sax nit kuy dund de dafa wax nit ku dee ndax yéen di ngeen lekk seen moroom bu dee bu nga xam ni da ngeen di lekk yàppam mais su fekkee ne loolu naqari na ci seen xel pour ngeen dégg ko ne na kon bul def lu mel noonu moo tax alxuraan mu ne laa wala waaw loolu nag man ay kii laa ci gis yu nga xam ne ay njàngale la yu nga xam ni war nañ ko jàng su fekkee ne ñun dañu wax ni alxuraan lañ gëm wala islam lañ gëm wala diine catholique lañ gëm parce que diine yépp am njàng bu bari bu baax mi ngi ci te tamit suma waay njiit dafa am solo cim réew waaw njiit dafa am solo cim réew waaw njiit dafa am solo ci kër am solo cim réew dama bëggoon daal ma wax leen rek su ma yëg-yëg wax dëgg yàlla ci xam naa ni àdduna bi moom soppeeku na waaw àdduna bi soppeeku na rôle yi tam rôle yi changé na rôle si changé na ba tax na nit ki lu ko neex mu wax ak civilité bi waroon am yooyu yëpp dafa changé ba nga xam ne nit ki war na di gën a jël attention ma ni woon nag xam naa toog naa lu yàgg waxuma ci te dinaa ci wax lu ma yëg ci suma xol loolu la woon moo tax ma ni naa ko def tey ma xalaat ne ñun am nañu ay priorité waaw ñu ngi nekk réew moo xam ni ba tey mën nañu wax ni réew mu jeune la parce que 50 ans d'indépendance la ñu am waaw te Amérique gi boo koy xool ay téeméeri at ak ay téeméeri at yu indépendance la ñu am na lu bari luñ jàngal waaw te fédération lañ ay réew yu bari ñoo dajaloo
boo jëloon réew mu mel ni Michigan rek toll na ni Sénégal waaw nga xool Europe tamit ak la ñuy am doole yépp ñu ngi ànd ñu war a toll foo xam ni doomu Afrique yi war nañu ànd nekk benn war nañu seet lépp lu nga xam ni ay la wala dafay indi ay ñu teel ko fay te bañ a jël safara teg ci kawam ñu war a jël lépp lu ñaaw ñu moytul ko suñuy ñoñ lépp lu rafet ñu fexe ba nit ñi gën koo xam gën koo topp di séddoo di partager vidéo yu nga xam ni yu baax lañ cay wax te bañ di partager ñaawteef parce que képp ku partager ñaawteef ci nga bokk waaw loolu moom tamit su fekkee ne président bi tamit maa ngi koy ñaan muy Macky Sall maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew moomu war a yor réew mi téye ko tey comme li gars yi di wax Macky Sall jugeel fii ak affaire yooyu mënta nekk gars yi bu ngeen votelee dara bàyyi leen affaire bi mu àgg bu àggee keneen ku ñëw xeex li ngay xeex bu la nit ñi votelee parce que xam nga ñun ñoo pareegul il faut pas accuser régime bi karab am na lu bëri lu ñu def lu ñaaw lu rafetut te loolu war nañ ci wax mais am na ci yenn yoo xam ne sumaay bu élection jotee nañ dem nañ dem voter bu élection bi passé ku ci nekk dellu ci li nga nekkoon parce que on peut pas être perpétuellement ci élection ça ne peut pas amul ci benn réew bu élection bi jeexee jeex na ku ci nekk na delluwaat ci li nga nekk fexe ba yee nit ñi fexe ba dimbale nit ñi fexe ba jur ci ñoom dara lu nga xam ni lu positif la daañ ci mën a amal nit ñi njariñ loolu moo ëpp solo jàngal nit ñi lu ma wax suma waa kër yi suma neveu yi nekk fële Sénégal dama leen woo ba ñëw ñu tase ñoom ñëpp ma toog ci kenn ku nekk ci ñoom ma ne yàlla dimbale na ma mën naa leen dimbale as tuut na ma ku ci nekk wax projet bi nga xam ni moom ci laa mën a jël suma tuut ma def ci pour nga dem sa yoon waaw parce que la ma leen di bañal ñoom ñëpp ñu ngi toog ci suma kër yaay rek luñ ko yónnee ñu dund ci lu mu lekk ci lu ñu naan mu naan ci man leen loolu jëmut kër kaay leen ku ci nekk ngeen am seen yëfu bopp suma benn rakk bi daf na Alxuseyn na nga dimbale ku pare waaw ku pare wut boo ko joxee xaalisam daf koy noose rek mais li ma wax moo on a beaucoup de force dangay xool benn jeune homme de 25 ans mu am 8 heures de temps yu mu defu dara imagine loolu nga am ci million yu defu dara waaw millions yooyu comme li sëriñ bi di wax il faut développer l'agriculture imagine ñooñu xalal taw bi bari Sénégal jamono ji suñ demoon ci àll waaw ma ne au lieu que taw bi ñëw taw rek dem yoonam waroon nañu employer jeunesse bi force boobu comme li may wax ne jeunesse force la mais soo ko utiliser wut tamit bombe à retardement la waroon nañ mën a jël jeunesse boobu ak seen doole ji ñu yóbbu leen ba ci àll ba fexe ñu def ay mën nga def ay kàmb yu bari yu nga xam ni dafay retenir ndox mi ñuy war a bay bu ñu bayee noor mën a bay bu ñu bayee nawet mën a bay noor y a tellement de choses à faire menuisier métallique yi par exemple combien de menuisier métallique lañu am Sénégal ñu man di defar ay tracteur indi leen concept bi même léegi mën nga dem YouTube sax xool na la ñuy defaree ay drone ak man am naa suma benn rakk boo xam ne lu mu gis daf koy defar ci saase boy yi sont tellement intelligents bërki démb rek bi ma gisee li xew Sierra Leone te ma ñëw tàppee ko ci One Africa wax leen ni xale yi man de maa ngi dajale ay yére di dajale xaalis di dajale ay dàll est-ce que yéen du ngeen def la même chose booy Sénégalais yi dañu dajale ñaati yére lañ dajale kenn xamul nu mu toll man mii fii nii rek bi ma ko waxee ci saase suma infirmière bi toppatoo suma doom bi fii ci saase la yëkkati $500 jox ma yëkkati suma $100 def ci suma jabar yëkkati $50 am def ci kenn yëkkati $100 am déjà maa ngi am $800 te xam naa ni am naa yaakaar bu ci ñëpp defee seen wàll daañu am $2,000 $3,000 ñu yóbbu ko ambassade du Sierra Leone ne leen ñun doomi Afrique ñoo def li xale yi foofu tam Sénégal bërki démb am na ci bi ñuy def loolu am pour wax la ni
am nañ ba tey dignité bu nekkee ci ñun bu doy waar ba léegi mi ngi foofu et foo fekk ñu bon tam am na ñu baax ñu bëri ñu ci nekk te dama yaakaar ne Sénégal ñu baax ñi ñoo ëpp ñu bon mais ñi baax ñi ñoom laa tuddee la majorité silencieuse dañu baax mais dañu noppi te déggoon naa Sëñ Abdou mu wax ni noppi gi jiguñu suñu noppee bu musiba di ñëw ñun ñëpp lay dal xale bi dañu bind loolu pour dimbale les Sierra Leone xale bi bind ne man de mi ngi ko waxee sax d'une manière un peu xaw a kii tuuti quoi man bi mu ko déggee ma ne waa kii man suma xel astafurlah yàlla na ma yàlla baal dama wax ne waa kii moo réew ñuy dajale xaalis pour dimbale ñu sonn fële muy wax nanga man lal bu ma tëdd laa amul mais après bi ma réfléchir ma ni dama woowaat ci saase Njawar xam naa mi ngi ci line bi xëy na mu wax loolu bi ma wootaatee Njawar ma ne ko xale boobu dafa mel na def na vidéo waaw bëgguma woon wax turam Njawar baalal ma mais lu ma wax ne rek mooy ci saase dafa def vidéo daal di ne man de ci lal bu ma tëdd laa soxla daal def vidéo ni ndox mi jëlee këram ak bu mu ñàkk lu mu tëdd fu mu tëdd ci laa jël initiative ma yëkkati suma xaalis yónnee Njawar tam jël xaalisam dolli ci buñ demee ci kër ndaw soosu ci suuf la ko fekk mu tëdd ndox mu jël këram lépp mais bi mu yëkkatee xaalis bi jox ndaw si pour war na ne sénégalais nu mu diñee ndaw si dafa génne waat ay yére Njawar nee na yére yi mu ko jox mu ëpp sax xaalis bi mu ko jox yére yu rafet yu baax yu mu yëkkatiwaat joxaat ko ne ko lii dama ko bëgg a jox waa Sierra Leone mooy nit ñu bari ñu baax ñi ngi foofu ne ku leen dimbale dañuy nekk ay dimbalekat ay ñeneen ñu nga xam ne mën nañ dimbale suñu kii mais lu may ñaan autorité yi ñi nga xam ni ba léegi ñoo yor lenge bi te xëy na ba beneen élection maa ngi leen di ñaanal jàmm waaw même bu ma àndut ak ñoom maa ngi ñaan yàlla ñu gañe yàlla dimbale leen yàlla jox leen doole te jox leen sutura ñu àggale seen mission ba ñu par dama leen di ñaan ngir yàlla ak yonent bi investir leen ci xale yi ci jeunesse investir leen ci éducation ñu fexe ba nga xam ni ci 10 ans 15 ans yi di ñëw xale yi daañu jàng diine daañu jàng moral parce que diine ji ngeen génnee ci public school bi tamit dafa bëri lu mu yàq xale bu jàngee na jàng nasaraan na jàng technologie na jàng loolu yépp loolu la ñuy tuddee enseignement mais éducation yar dafa am solo ci nit te yar boobu diine moo ko koy def nit ki mënoo jël benn yar di ko dóor ci gannaawam mais nit ki mën nga ko gëmloo yàlla boobu dafay tax mu ragal ne am na lu mu mën a def ak lu mu mënta def ragal safara dina la tey doo def lu bari bëgg aljana dina tax nga mën a def lu bari lu baax kon loolu éducation boobu dañ ko soxla maa ngi ñaan nguur gi nañu jéem a fexe nu ñu intégrer loolu nu ñu intégrer diine ak njàngum tubaab ci benn place te ñu def une obligation ci ñépp ñu jàng nañu def une obligation parce que suñ problème mu réew mi li ko waral yépp mooy am une majorité bu jàngut jigéen ñu bari jànguñu jigéen ñu bari boo leen doon tariloo faatee duñ ko xam soo leen doon laaj lenn ci nan la ñuy nattee wala nan la ñuy waxee benn baatu tubaab sax duñ ko mën a def nañu fexe njàng nekk une obligation pour tout le monde nañu bu ñu paree ci loolu nañu fexe par exemple service militaire mu nekk une obligation pour tout le monde nit ñëpp xam nan la ñuy yoree seen réew nan la ñuy défendre seen réew nan la ñuy respecter ay mag nan la ñuy joxe respect ci ki nga xam ni moo jiiteem réew nan la ñuy joxe respect ci ki sa yaay ki sa baay ki nga xam ni moo la mag civilité il faut mu am ci réew te encore une fois li tax mu am yaakaar rek mooy ba tey nous sommes une nation très jeune et nous avons toutes les capacités et toutes les possibilités et tout le potentiel nécessaire pour s'en sortir il faut pas ñu gëm ne on peut pas s'en sortir c'est man dama am optimisme ci Afrique je ne suis pas pessimiste parce que yàlla def na fa xéewal bu ñu war a am yépp même asamaan bi tiiw Amérique moo tiim Sénégal même mais ñun ñu gën leen a barkeel suuf ba pare gën leen a barkeel ay nit yu baax
am nañ ay Sëñ Tuubaa ñoom amuñu ko, am nañ Maam Maodo ñoom amuñu ko, am nañ ay Baay Ñas ñoom amuñu ko, am nañu nit yu baax, nit yu nga xam ne liggéeyal nañ yàlla, am nañu ay monseigneur ak yu kenn xamul ñoo xam ne liggéeyal nañ yàlla ba yàlla jox leen lu ñu am. kon ba pare am suuf su barkeel, am suuf su baax, am ay taw, am ay nit, am jeunesse, loolu on a tout ce qu'il nous faut. Et di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura. fi ngeen gis nii Durban la, Afrique la nekk pour wane ne rek Afrique aussi c'est une Afrique des Lumières, c'est une Afrique naissante, c'est une autre Afrique te mi ngi ñëw léegi ci kanam. war nañu am yaakaar, waaw war nañu am yaakaar. nguur gi delloowaat ñu sunu pétrole bi aussi tamit, delloo ñu sunu ndox mi ak sunu daal lu ma leen xeer de, mais loolu mooy dëgg tamit. ndox mi ba tey moomuñu ko, Sonatel ba léegi moomuñu ko, train boobu di war a daw moomuñu ko, tali yi moomuñu ko. ñu ngi ñaan nguur gi tam nga delloo ñu loolu, te tamit nga jàngal xale yi, te nga def une obligation pour ñëpp jàng, te nga def une obligation pour ñëpp xam nan la ñu yoree réew. bu ko defee yaakaar bu mag bi ñu am ci réew mi mu jot mu ñu am ci fii ci Amérique anyway. nit ñu bëri soo wëree Amérique nga xam ni nit yi baax lañ, nga xam ni sénégalais yi jàmbaar lañ, ay góor yàlla dëggantaan lañ. man dem naa ci dëkk bu nekk, sénégalais ñi ngi créer ay emploi, ñi ngi créer ay dëgërlaay yu am solo. sénégalais ñi ngi góorgóorlu, mais li may wax rek mooy ànd bi moo des. ay aussi tam institutionnaliser suñu ànd, fexe ba mu nekk benn institution, fexe ba créer ay investment club. sénégalais bu ci nekk bu tegoon $1000 rek, buñ dee 100,000 sénégalais dafay nekk, waaye loolu dafay bëri, 100 millions lay doon ci saa si. benn $1000 rek 100,000 sénégalais bu ci nekk tegoon mu nekk 100 millions. 100 millions soo ko dugaloon léegi ci 100 millions de dollars, nga dugal ko ci marché bi léegi tey nii, wala bërki démb xoola dama leen jox benn exemple d'investissement. bu ngeen xooloon bitcoins, xamoon na xam ni ñu bëri xam nañ cette monnaie virtuelle là, monnaie bi ñuy min ci network si, xaw ma yéen ci yéen xam ngeen comme déet, mais bitcoins par exemple bi mu génnee ay 5 ans 6 ans ci gannaaw, $100 benn bitcoins bu nekk $100 la woon. léegi benn bitcoins bu nekk $4,200 la. c'est-à-dire que képp ku nga xamoon ne amoon nga $100 5 ans ci gannaaw nga defoon ko ci bitcoins, tey jii am nga $4,200. imagine ku ci defoon $1,000 kon tey jii am nga $40,000. ku ci defoon $10,000 kon kenn waxatul sa mbir. y a ces investissements là. 6 ans ci gannaaw bi ma fi wootee tamit di wax ne nañu investir Facebook, ñu bëri am na ñu ko defoon après ñu génn. mais xoola Facebook man maa ngi ko jënde woon $30 wala $25 sax wala $29 bu muy génn, mais léegi mi ngi ci nekk $170. mais donc nañu investir, nañu dajale suñu bopp, ñu investir, nañu def groupe ñi mën a ànd, nañu ànd au moins investir ci marché bi, xool di gëstu les opportunités yi am ci àdduna bi, ñu def ci suñu biir. et puis tamit ñu fexe fi technologie toll, ñu fexe am ci wàll. nañu jàngal suñu ndaw yi technologie, jàngal leen science, jàngal leen médecine, jàngal leen ingénierie. ci loolu yëpp ñu jàng ko, te buñ jàngee tam nañu pare. tukki baax na mais ñibbi tam baax na. seet ñun anyway ñu ngi seet toutes les possibilités yu ñu am pour delluwaat suñu réew, fexe ba nga xam ni daañu fa involve, employer les jeunes, dimbale leen, teg leen ci yoon, créer des marchés pour ñoom, teg leen ci yoon. man yaakaar naa ni foofu la wax bi nekk, foofu la priorité bi nekk. maa ngi leen gërëm di leen sant, di ñaan yàlla jàmm ak sutura ak xéwal. yàlla def ko suñu réew. yàlla na yàlla def aussi mission ku ci nekk muy nitu diine yi, seen mission yàlla na yàlla man loo leen ko, te yàlla jox leen doole te jox leen kàttan pour ñu mën ko di def. waaw maa ngi leen ñaan ñoom tam suñu déggee ay baat nañuy wax, suñu déggee lu yàq nañuy wax, parce que seen wax boobu am na solo ci nit ñi. maa ngi ñaan ñi am xam-xam nañu gën di wax, nañu gën di. maa ngi ñaan journalistes yi aussi ñu ñuy def ay investigation, bu ñu tardel nit ñi ci ay wax yu ñàkk solo, nañu def ay investigation ci li ñuy wax, te bala ñu wax nañ ko gëstu. te maa ngi ñaan képp ku nga xam ni yaa ngi am lu bon nga téye ko, képp lu am lu baax ci nit nga waxal ko. wax ju baax wërd la, ñaan la,
wax ju bon dafay indi lu bon te gëm naa ni ba tey Sénégal ñu baax ñi ñoo ëpp ñu bon ñi kon yàlla na yàlla def ñu baax ñi di gën di wax ñi xam di gën di wax ak ñu bon ñi te xamuñu ñu gën di noppi yàlla na yàlla def loolu lépp lu ma fi wax lu baax nag xam naa ni yàlla moo ñu dooleel ci loolu luñ fi wax safaan bi tamit maa ngi ñaan yàlla mu jéggal ñu loolu mais maa ngi ñaan kenn ku sénégalais foo mën a nekk ci àdduna bi yàlla na yàlla may la jàmm yàlla na yàlla may la sutura yàlla na yàlla may la teraanga képp ku nekk ci kaso bi ñu tooñ la yàlla na yàlla génne la foofu waaw képp ku tooñ tamit yàlla na fekk na nga baalu ka nga tooñ te yàlla mu dimbale la ba dootoo tooñ yàlla na yàlla def loolu ci dara rasulullah sallallahu alayhi wasallam képp ku tëdd feebar yàlla na yàlla mu génn la ci sa feebar boobu yàlla mu wéral la yàlla mu dimbale la yàlla mu suturaal la ci loolu nag maa ngi fii tëj di wax ne allahumma anta al awalu fa laysa qablaka shay'un wa anta axiru fa laysa ba'daka shay'un wa anta zahiru fa laysa fawqaka shay'un wa anta al batinu fa laysa dunaka shay'un fa kun lana ya awalu ya axiru ya zahiru ya batinu waliyan wa nasira anta waliyuna wa mawlana fa ni'mal mawla wa ni'man nasir اللهم إنا نسألك بفاتحة التام وبخاتمة خاتم حسن الختام اللهم إنا نسأل من الخير كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه اللهم إنا نسألك العفو والعافية ومعافاة دائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك رداك ورضا نبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورضا الأشياخ ورضا الوالدين اللهم اجعل ما نهي فيما تهي وترضى اللهم اجعل في اختيارك اختيارنا ولا تجعل إليك اضطرارنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا خالق الحوالم قل بيننا وبين كل ظالم واسل كلنا أحسن وجاز عنا جزاء الأحسن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اغفر لعينا وميتنا اللهم اغفر لعينا وميتنا اللهم اغفر لعينا وميتنا اللهم اغفر لعينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانثانا وحاضرنا وغائبنا وعبدنا وطاهرنا بحق اللهم صل على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وبحق اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبحق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خاتم الدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. السلام عليكم. Thank you. Good night. Bye bye. Bawol Media FM rajo bi dox ci seeni bëgg-bëgg saa su ne ak waxtu wu ne.